asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk ñuy topp di ñu bàyyi xel ala kulli haalin ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di dokkeel leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu war ñu defal yiw àdduna ak boobu alaaxira ala kulli haalin seen jataayu asrar ki leen ko defal di seen bokk Serigne Mamour Sylla Firdawsi Asrar tey nag dañoo fas yéene ñëw ak yéen jataay bu am solo mu jataay boo xam dañ leen baaxee secret ay bii di wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa khayru raasixiin mu nekk aaya bu am solo ci wàllu xaalis képp koo xam ne yow bëgg xaalis yomb ko rawat na secret bii secret kalpe la secret kalpe aaya bii de wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa khayru raasixiin nga xam ne képp ko def rek incha allah xaalis moom dina la yomb lool ci kàttanu yàlla incha allah boo sàmmantee ak niñ koy nettalee nga defee ko noonu incha allah. aaya bi nag boo ko xoolee daf lay jox juróom-ñaari baat waxuma nag ki ñuy jàng naaw nga xam ne dañuy jàppe baat bokkul. fi ma waxee mooy nga di jël wa ma anfaqtum muy benn baat min shay'in di ñaar fa huwa di ñett yukhlifuhu di ñeent wa huwa di juróom xayrur di juróom benn raasixiin di juróom-ñaar su ko defee da ngay am juróom-ñaari baat ci aaya boobu waaw li ma ko waxee ci aaya bi li ma jàppe baat noonu ma ko libee rek noonu la su ko defee boo xoolee adad nafsi bi da ngay am 3861 adad nafsi aaya bi da lay wax 3861 3861 nag nekk adat bu am solo balaa ñu ne indil xaatim bi ñu leeral ci tool suñu kem kàttan boo jëlee tur yàlla bii di mujibu nu mu jàpp 55 nga jël tur yàlla bii di amidu jàpp 62 baatuñ tam 62 waaye mën ngaa jël amidu rek mujibu ak amidu xam nga loolu day wàlla mujibu moom daanaka ci la yàlla di nangoo lépp amidu itam mooy ak ci cant rek ala kulli haal mujibu ak amidu boo ko boolee daf lay jox 117 yooyu nag boo jëlee 117 nga darbu ko ci adatu jalla maanaam 33 117 nga darbu ko ci 33 ma la jox 3861 xanaa loolu mooy seru dëgg-dëgg ala kulli haal lii secret bu am solo la waaw damaa bëgg ngeen déglu bu baax maanaam amidu mujibu ak amidu mujibu 55 la amidu di 62 boo jëlee 55 ak 62 nga boole ko 117 la jox 117 yooyu nag su fekkente ni da nga koo darbu ci adadu jalla bi firi bag na muy 33 da ngay am adadu 3861 moo tolloo ak ay alquran bi di wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa khayru raasixiin beneen bi itam nga jël waliyu di 43 rashaqu di 308 boo walee 43 ak 308 daf lay jox 351 nag nekk adadu bi doy waar waaw ndax mooy waliyu ak rashaq ala kulli haal 350 yooyu nag soo ko jëlee nga darbu ko ci adadu huwa muy 11 muy fukk ak benn nga darbu ko ci 351 ba léegi da ngay am 3861 di adadu ayatul quran bi di wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa khayru raasixiin ala kulli haal kon lii lu am solo la képp koo xam ne gan nga ci jotaay bi bu fekkee ne xam-xam yi ñuy joxe mi ngi lay neex yaa ngi ci gis sa bopp del aimé vidéo yi te itam ngay abonné su ko defee luñ dugal rek nga mën koo jot ndax laay birante ak yéen ni ma ko baax waxee rek lépp ci jariñante rek xam-xam yoo xam ne ni ñu leen koy joxe nii jotewuñ ko nii waaw ni ñu ko jotu waaye laay birante xam naa ne sama mbokki doo nga daal rek ñoo may suivre moo tax laay birante rek leen rek lay sàkku kenn muy ak ñaan ngeen dolli ma ñaan insha allah taala su ko defee boo jëlee waliyu ak rasa ndeysaan xam nga dafa neex daf lay jox 351 nag su fekkee da nga koo darbu ci adadu huwa muy 11 adadu huwa 11 lu doy waar la yàgg naa ci ñëw moo jàpp xarafi jalaal muy mu saq wala weesu loolu defoon naa vidéo bu am solo leeral istixraaj bi yëpp ko seetaanagul nga dem seetaan ko lu am njëriñ la waaw moo toll xarafi jalaal yooyu boo ko compté fukk ak benn la moo toll ak 11 nag boo ko darboo ci 351 da ngay am 3861 kon loolu doo doy rek istixraaj bi doon de mën naa ëpp lii nag waaw ala kulli haal même boo ko darboo ci 12 itam 429 am na fu muy génn waaye yëpp day xaw a gudd kon ñu indi leen xawaatim bi rek ci leeral leen ko xawaatim bi mooy xawaatim murabba boobu ngeen seen ci tableau bi waaw xawaatim bi boo xoolee aaya bi nga xam ne moo ci dem moo tolloo ak adad bi ci dem moo tolloo ak aaya bii di wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa khayru raasixiin xaatim bii nag moom ngay bind ci billet 10 000 wala nga jël aw kayit natt ko ba mu tolloog billet 10 000 nga dagg kayit ba bu ko defee nga bind ko ca kayit waaye billet 10 000 moo gën bu dee nag ci billet 10 000 nga koy bindee muy xaalis da nga koy bindee ndoxu limon moom nga koy bindee waaw ndoxu limon ndax mën naa bind ci billet 10 000 bu la neexee tam nga jël daa bari ko ndoxu limon
bu fekkente ne këyit nga yett bu boobaa mën ngaa jël xalima wala nga jël bic boo ci am rek nga bindee ko incha allah su ko defee nga di ko def ci sa biir kalpe waaw ci kalpe lañ koy def su ko defee loolu ku ko def ku ne di wérdu ñuy bëgg a joxe incha allahu taala yàlla dina la defal wërsëg lu jëm ci xaalis dina la yomb lool incha allah muy looy sikkar saa yoo xëyee da ngay sikkar yaa Rasaaq 308 yaa Rasaaq 308 muy adadu nafsi xam nga ba léegi sax ci istixraaj aaya boobu boo fekkee da ngaa jël Rasaaq 308 nga dar bu ko ci yaakaar naa 12 daf la jox 3686 waaw 3686 boo jëlee 165 muy laa ilaaha illallah boo xam ne doo ci boole alif ga muy 165 da ngay am 3861 ba léegi moo tax istixraaj yi dafa bëri ala kulli haalin waaw dégg na bu baax man dama ni bu fekkee da nga jël 308 bii di Rasaaq nga dar bu ko ci nuñ koy waxati nga dar bu ko ci 12 waaw 3 nga dar bu ko ci 12 da ngay am 3686 boo ci yokkee 165 muy adadu laa ilaha illallah boo xam ni doo indi alif ga ca kaw boo indee 166 lay doon 165 boo ko tegee daf lay 3861 tolloo ak aaya bi net ala kulli haal kon xawatim bi lu am solo la mu ngi boo defee nag ngay sikkar yaa Rasaaq 308 suba ak ngoon da ci daftal aaya bi wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa xayrul raasiqiin 14 fois incha allah lii daal képp koy def bu neexee yàlla da nga am ubbeeku ci wàllu xaalis ba yéemu ci kàttan yàlla lii daal la ñu indiloon tey di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen di wax ni képp koo xam ni vidéo yi am na njariñ ci yow ñu ngi sàkku ci yow nga abonné te ngeen aimé vidéo yi su ko defee lu ñu dugal ngir raay bi leen ko rek ngeen mën cee jot incha allahu taala jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh